Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse. يستمعون القول فيتبعون أحسنه وغفر لي ولكم ولسائر المسلمين آمين. bokki jullit yi ginnaaw bi nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam maa ngi leen di ziyaar te di leen ndokkeel di leen baal xaq te di leen balu àq tey ñaan sunu borom mi jéggali mu boole nu jéggal ci darajay sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. maa ngi fàttali sama bopp te di leen fàttali li ñu fi baaxoo fàttali waxtu wu nekk te mooy rek ñu war a bàyyi xel sunu borom subhanahu wa taala ci lépp lu ñuy jëf ak lu ñuy wax ak fépp fu ñu koy jëfe ak fu ñu koy waxe lu mu sori ak lu mu jege lu mu wéet ak lu mu wéttaliku nañu yëg ne suñu borom subhanahu wa taala mi ngi ci sunu wet am na it ñu booleel ñuy bind lépp lu ñuy wax ak li ko jëf te bis dana ñëw kenn ku nekk mu tegal la li nga xam ne moom nga doon wax ak a jëf fii ci àdduna lu mu la ca war a def ak lu mu la ca war a defal kon nañu ko bàyyi xel ci fépp fu ñu mën a nekk ak lépp lu ñu mën a nekk. bokk suñu waxtaanu tey dañ koy wéer ci waxtaan ñu fi waxtaanoon ajjuma ji jàll te booba ñi ngi doon waxtaane ab dénkaane boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko dénkaane woon ak beneen boo xam ne sëriñ bu mag bi moo ko dénkaane woon la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkoon ci li ñu waxtaane woon ajjuma jee weesu daa doonoon dénkaan boo xam ne dafa jëmoon ci sunu diggante sunu borom bañ ca dolli woon nga xam ne sëriñ bu mag bi moo ñu ko dénkoon dafa doonoon boo xam ne dafa jëmoon ci sunu diggante sunuy moroom mooy nu nuy amee jikko yu baax dénkaane yooyu nag ci la ñuy taftal tey jii beneen dénkaane boo xam ne suñ borom moo ñu ko nettali nit ku baax ku mu tagg ku mu nettali ci alxuraan ay mbiram moo doon dénk doomam dénkaan boo xam ne nag képp kuy waajur képp kuy jàngalekat képp ku du yarekat boo ko déggee da nga xam ne am nga cëslaay am nga foo mën a teg sa tànk ngir xam yoon wi nga war a jaar ak sa njaboot ba teg ko ci aw yoon ba jubbanti ko ba mel loo ko melokaan wa nga xam ne moom la waajur wu nekk war a jéem a def ci doomam. alquraanu karim daf ñoo nett li góor gu ñuy wax luqumaan mu doonoon koo xam ne ñii ñi nattable naan ab yonent la ñii na dub yonent waaye ni ko alquraan det nettalee daal moom nit ku bari woon xam-xam la ku amoon xikam la suñ borom moo xam le ne moom luqumaan moom suñ borom moo ko jox xikma wa laqad aataynaa luqmaana alxikma alxikmatu nag suñ borom ci boppam moo waxaloon boppam ne yàlla de kum jox xikma na xam ne jox na ko aw yiw wu rëy rëy moom suñ borom mooy jox ku ko neex loolu ñuy woy xikma waaye kum ko jox de na xam ne jox na ko aw yiw wu rëy rëy yuuti alxikmata man yashaa wa man yuuta alxikmata faqad uutiya xayran katira luqmaan mii nag suñ borom moo wax ne moom suñ borom moo ko jox ab xikma ba mu ko joxee xikma nag daf koo sant ne ko nag na nga ma sant ci xikma boobu nga xam ne wala na nga ma sant ci xeetu xéewal yi nga xam ne defal naa la ko ndax boo ca santee kat sant gi ci yow lay dellu si waaye boo ma santut itam ñàkk gaa sant yow lay wàññ loolu dañ ci dégg ne képp ku yàlla jox dara ak lu mën a doon ci xeetu xéewal da nga ko caa war a sant moom sa borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo la ko defal boo ko ca santee lay juddoo ca cant ga ci ay xéewal ci yow lay dellu si waat waaye ku suñ borom jox xéewal wala ak may gu mën a doon te sant ko la cay juddoo ci jafe-jafe ak njàqare itam ca moom lay dellu si moom ma nga xam ne moo ñàkk a sant suñ borom kon wax ne moo jox luqumaan xikma ba noppi nag ne ko na nga ma sant ci xéewal yi nga xam ne defal naa la ko daal di ñuy nettali luqumaan li mu doon dénk doomam nga xam ne ni ma ko waxee léegi képp ku di wayjur képp ku di yarekat képp ku di jàngalekat boo ko déggee te teg ca sa tànk da nga am foo mën a teg sa tànk ngir mën a jaarale sag njaboot ci aw yoon mu njëkk koo dénkaane bu rëy suñ borom nettali ko wa id qaala luqmaanu libnihi wa huwa ya'iduhu ya bunay laa tushrik billah luqmaan dénk doom ji naan ko yow samas ndoom laa tushrik billah bul bokkaale ak yàlla dara bul bokkaale yàlla ak dara inna shirka la zulmun azim ndax bokkaale day bakkaar day tooñ bu rëy mboolem tooñ yépp moo ci gën a màgg mboolem ñaawteef yépp mooy seen cosaan te mboolem ñaawteef yépp itam moo ci gën a ñaaw te moo ci gën a bon te mooy bokkaale yàlla ak leneen jàpp ne yàllaa ngi nii waaye lii ci wetam itam yàlla la nga boole leen di ko jaam wala nga koy def neneen loolu bakkaar bu rëy la amul benn bu ni toll
loolu sax moo tax suñ borom waxal boppam ne mën naa jéggale bàkkaar bu mën a doon mën na ko seet jéggal ko nit ki te nit ki du ko tuub inna allaha yaghfiru dunuba jamia bàkkaar yépp mën na koo jéggale waaye ba mu des benn muy ak bokkaale moom lay tax yàlla jéggal ko nit mooy nit ki deltu ci ginnaaw wéetal yàlla xam ne yàlla moom képp mooy yàlla moom képp lees war a jaamu amut keneen ku mata kuwees war a jaamu ku dul moom mooy inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi li mu dul jéggale daal mooy ku koy bokkaale waaye wa yaghfiru ma duna dalik lu dul loolu rek mën na koo jéggale te ki def bakkaar bi sax du ko jéggulu moom nit ki mën naa def bakkaar ñàkk koo jéggulu ba tadutee suñ borom dana ko jéggal waaye ba mu des nag bakkaaru bokkaale boobu moom yàlla du ko jéggal kenn te jéggalu ko moo tax Luqmaan bi muy dénk doom ji lim ko njëkk dénk muy bul bokkaale yàlla ak dara bokkaale yàlla nag comme ni ma ko waxee léegi mooy nga wutal yàlla ndend loo xam ne dañ naan lii yàlla la wala kii yàlla la wala nga di ko jaamu def ko yàlla comme ñu yéefar yu njëkk yi nañ daan def yor ab xërëm def ko muy seen yàlla ñu di ko jaamu ak yu mel noonu loolu mooy bokkaale bi nga xam ne moom la ñuy tere dëgg-dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku ko mas a laaj ne ko bàkkaar yi ban moo ci gën a màgg fa yàlla ban moo ci gën a rëy fa yàlla mu ne ko xanaa nga bokkaale yàlla mii nga xam ne moo la bind yàlla mii nga xam ne moo la bind moo la moom nga am kenn koo koy bokkaaleel ci ak moomeel wala ci ak jaam bi suñ borom bi mu tàmbulee nettali xisab Luqmaan wala bi mu tàmbulee nettali ndénkaane bi nga xam ne moom la Luqmaan doon dénk doom ji daf cee jaarale ab dénkaane boo xam ne nit ñëpp la ko dénk moom suñ borom moo tax mu jaarale fi ne wa wassayna linsaana bi walidayhi nit ñëpp dénk nañ leen seeni waajur kenn ku nekk yàlla dénk na la say waajur nga rafetal jëme ci ñoom sa yaay ak sa baay waaye mu waxti nag yaay ji moom ay coono yu muy togoo ngir doomam xamalathu ummuhu wahnan ala wahn di jubloo misaal coono yi nga xam ne waajur wu nekk yaay ju nekk dana ko jànkoonteeg doomam coono yoo xam ne laaj na nga jëme njekk ci moom ngir coonaam yooyu nga xam ne doon na ko sonn ci yow moo tax suñ borom teg cee ne na nga ma sant man sa borom ci xéewal yi ma la defal waaye na nga sant tam sa ñaari waajur ci sonn giñ sonn ci yow ak taxawu giñ la taxawu ak sàmm giñ la doon sàmm ba nga agsi fii nga agsi loolu dañ ciy dégg ne rek xaqi waajur lu màgg la fa suñ borom subhanahu wa taala lu bari daf koy dendaleeg xaqam moom nga xam ne bu ne jaamu leen yàlla daal cee teg ne na ngeen rafetal nag jëme ci seeni waajur waaye ci bii sax mu àgg ci wax ne say waajur na nga leen topp na nga def seen digal na nga moytu seeni tere xanaa lu dul dañ laa bëgg a digal loo xam ne nag da di bokkaale wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma buñ la digalee loo xam ne nag moom ak bokkaale la bu leen ca topp waaye bu waxu la na nga leen gëdd waxut na nga dane rek bu leen ca topp bu leen topp ci bokkaale googu nga xam ne ca lañ lay woo waaye wa saaxibuhuma fi dunya maarufa saa bu nekk moom na ngi ànd ak ñoom ci njëkk ak ci taraanga na ngi ànd ak ñoom ci worma ak ci jox cër nga xam ne kon nit ki waajuram doonte bokkuñu sax diine kii doon ab jullit waajuram doon leneen du tee àqi waajur bi moom war na ko ci moom ci wormaal ko ak jox ko cër ak nag sàmm njureel gi nga xam ne moo dox seen diggante fenn rek lañ wax ne daal bu fa kenn topp waajur muy bu la naree sant nag loo xam ne moom lu neexut suñ borom subhanahu wa taala la kon loolu suñ borom moom moo ko jaarale bi mu tàmbalee wax dénkaane bi Luqmaan doon dénk doomam daf koo tàmbali dagg ko jaarale fi wane ne nit ku nekk war naa fonk ay waajuram war naa jox cër ay waajuram war naa doxale lu rafet ci digganteem ak ay waajuram daal di cee dolliwaat ne nag na nga jaar ci yoonu gaa yi nga xam ne ñoo may topp gaa yi nga xam ne ñoo jëm ci yàlla te ku leen topp ñu jëmale ci yàlla saa bu nekk na ngay leen di xeeñtu te di leen topp tey ànd ak ñoom wattabi sabila man anaaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun na nga seet ñi nga xam ne boo leen toppee ca yàlla lañ jëm ca lañ la jëmee
nga yoon wañ jaar nga fas yéene jaar fa yoon wañ lay tegtal nga fas yéene jaar ca boo ko defee da ngeen ànd agsi ci man ndax nag bu ëllëgee ñépp ci man la ni mujjute kenn ku nekk la nga daan jëf danaa la ko fay daal di ñëwaat nag kon jàll nag ci dénkaan bi nga xam ne moom la Luqmaan doon dénk doom ja yaa bunayya innaha in taku mithqaalu habbatin min xardal fa takun fi saxratin aw fi samawati aw fi lardi yaati biha allah bi mu dénkee doom ji ne ko bul bokkaale yàlla ak dara daf koo xamal ne ko nag foo mën a nekk na ngay bàyyi xel sa borom subhanahu wa taala te nga xam ne loo mën a def lu mu rëy ci lu baax mbaa ab safaan ak foo ko mën a defee lu mu sori lu mu lëndëm lu mu wéet na nga xam ne yaati biha allahu bis dana ñëw yàlla andil la ko tegal la ko ca kanam ne la lii kat yaa ko jëfoon lam la ca war a def ak lam la ca war a defal sëriñ Abdul Ahad Mbakke waxoon na ne def ak defal jege nañ waaye wuute nañ te yaakaar nañ ku dégg wolof da nga xam ne def ak defal wuute nañ lool ay maana ndax da nga dégg ci wolof ku ne diw de lim ma def bu mu ko baal ba ca kanam suñu borom wala nga dégg ko ne diw de lim ma defal xanaa ma koy bàyyeeg yàlla mu fayal ma ko kon def ak defal wuute nañ lool ay maana ak donte jege nañ ci baat Luqmaan xamal doom ji ne ko loo mën a jëf lu mu rëy ci lu baax mbaa ab safaan ak foo ko mën a jëfe lu mu sori lu mu wéet lu mu lëndëm xamal ne bis dana ñëw suñu borom indi ko tegal la ko ca kanam lam la ca war a fay mu fay la ko ca wala boog lam la ca war a def mu def la ko ca lam la ca war a defal mu defal la ko ca daal di koy dénkaat ne ko yaa bunayya aqimi sola bi mu ko dénkee ne ko bul bokkaale yàlla ak dara xamal ko ne ko nag foo mën a nekk na ngay bàyyi xel yàlla ndax loo mën a jëf bu ëllëgee dana ko teg lam la ca war a def ak lam la ca war a defal léegi nag mu digal ko li nga xam ne moo koy jokkale digganteem ak boromam saa su nekk te mooy deel julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne julli mooy li jokkale diggante jaam bi ak boromam li fekk yaa ngi koy def te di ko def ci anam gi nga ko defee xamal ne yaa ngi jokkoo ak sa borom subhanahu wa taala waaye ku ko bàyyi itam na xam ne dagg na buum gi nga xam ne moo ko doon jokkale ak boromam subhanahu wa taala ne ko aqimi sola neel julli wa amur bil maarufi wanha anil munkar li feeg yaa ngi koy man del digle lu baax tey tere ab safaan nga xam ne xeetu sayiduna muhammad gën ci xeet bi mi ngi mandargawoo ci di digle ab lu baax tey tere ab safaan digle ab lu baax tey tere ab safaan gi nga xam ne yàlla dafa wax ne ak nu jamono mën a mel na am xeet na am groupe boo xam ne ñoom seen liggéey mooy di digle lu baax tey tere ab safaan Luqmaan dénk doom ji ne ko del julli te booy julli itam na nga ca di boole di digle lu baax tey tere ab safaan wasbir ala ma asabak te lépp lu la dal rek na nga ko muñ te yàlla tax rawatina nag lii lay dal ci diggante digle lu baax ak tere ab safaan ñaare ñiy def loolu dañuy bari ay ñu leen di song ñuy dal ci seen kaw li ñuy wax ay attaque jamono ku fi doxin wu néew maanaam wu raar bu jamono yàqoo ba nga xam ne ñu bari am nañ fu ñu jëm ñi nga xam ne ñoom dañuy dox ci yoon wu jub wi nga xam ne seenu doxin ñu néew ñoo cee dox saa bu nekk dañuy am ñuy dal ci seen kaw di leen sànni ay baat te loolu yàgg na fi yónent bu yàlla mës a yónni rek ñam ko yónni woon wax nañ ko ay baat dañuy jàng ci alxuraan gis ab yónent ñi naa ko waxoo dëgg day fen ab njabarkat la lu ne lañ leen di wax ba ci gaa yu baax yi gis nañ sëriñ bu mag bi bind na ak xasida goo xam ne ay qaalu safihun yu bari la cee wax qaalu safihun nangam booba dañ ko wax naa ko dofub Sëriñ Mor Anta Sali bi muy door a ñëw bi muy door a jóg di dox yinam wii nga xam ne moo ñu andil xéewal yii tey te nit ñi xamuñ ko lañ ko baat bañ ko sànni mooy ab dof la sëriñ bi bind ak xasida di leen ca tontu qaalu safihun yu baree bari nee nañ woon damaa dof ngir nangam tey jii de jamono àtte na xam ne moom doxin wam doon dox du doxinu ab dof benn yoon kon day mel ne ku jóg rek di doxin woo xam ne wu raar la ci jamono da nga dégg ay baat yàlla mi ngi wax yonent bi naa ko maa yuqaalu laka illa ma qad qiila lirrusuli min qablik ku ma mës a yónni ci ab yonent rek wax nañ ko sànni nañ ko ay kàddu te nag na nga xam ne yow duñ la wax mukk nag lu ëpp lañ doon wax gaa yi la jiitu woon kon ku doxin wu
wuuteeg wi waa jamono di dox faw da nga dégg ay kàddu yi day soppiku kem ni jamono yi soppikoo bu njëkk dañ leen daan wax ñoom yonent yi naan waxuñu dëgg ak dañuy njabar ak yu mel noonu gis nga ba ci jamono suñu mag bi ñaa ko ab dof la jamono jii ñu toll ñi ngi wax yeneen baat daa yëwwut ak dafa méngoowut ak jamono dafa kon xeet yu mel noonu ngay dégg waaye yow na nga xam rek li la tax a jóg ak fi nga bëgg a dem te nga xam ne ñi lay wax bu ëllëgee danañ xam ba xam yaa deew da ngaa dof wala ñoom ñoo nekkoon ci ak ndof loolu moo tax Luqmaan dénk doom ji ne ko wasbir ala ma asabak lu la mën a dal rek na nga ko muñ rawatina nag li la dal ci diggante digle lu baax ak tere ab safaan tegal ko ca nag ne ko wala tamshi fi l ardi maraha wala tusaacir xaddaka linnaasi wala tamshi fi l ardi maraha bul dox mukk ci biir nit ñi di leen wan di tiitaru mooy ni ñu koy waxee ci wolof dox yi nu kuy tiitaru koo xam ne day jàpp ne moom moo gën a kawe ñëpp moo gën a for ñëpp yemut ak kenn moo gën ñëpp loolu moom yàlla dafa bañ kuy doxiin wu mel noonu inna allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faxuur koo xam ne buy dox day doxiinu kuy wanu kuy tiitaru loolu suñu borom subhanahu wa taala daf koy tere am na beneen aay bu mu doon wax naan wala tamshi fi l ardi maraha innaka lan taxriqa l arda wa lan tabluga aljibala tuula nekk kon waqasid fi mashik booy dox na nga doxiin wu digg doomu bul doxiinu kuy tiitaru bul doxiinu kuy wanu bul doxiinu kuy wanewu waaye doxiin wu digg doomu bul nekk yi temp mel ne dof bu jëmut fenn ba ko la seen jàpp ne da ngaa jëmut fenn waaye bul nekk di xaat ŋaat yoo xam ne dañu naan kii mbaa jàmm lay dox waaye nag waqasid fi mashika na nga doxiin wu digg doomu boo xam ne daal kenn du ci gis ak tiitaru kenn du ci gis ak wanu kenn du ci gis aw doxiinu ku mel ni ku jëmut fenn waaye kenn du ci gis doxiinu ku mel ni ku doxut jàmm itam waghdud min sawtik booy wax itam sa kàddu nu mu gën a suufee ca la gën a ndax kat inna ankara al aswaati la sawtul xamir kàddu yépp giñ ci gën a bañ mooy kàddu mbaam ku nekkoon fii di déglu lu la yitteel mbaam taxaw ci sawet jekk-jekk yëkkati kàddoom comme noonu mu koy def ñu koy dégg da nga xam ne inna ankara al aswaati la sawtul xamir yàlla ñu yàlla defal ndimbal ak tawfiq yàlla ñu yàlla defal jàmm ci réew mi ak ci réewi jullit yépp yàlla ñu yàlla barkeelal suñu yëngatu yépp yàlla ñu yàlla jéggal te jéggal mboolem jullit ñëpp ak fu ñu mën a nekk amin Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse.